أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمجد والآل والصحب وكل مقتدي. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla nañ ci dugg ak jàmm génn ci ak jàmm. yàlla nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy jaamu yàlla, jéggal ñu suñuy bàkkaar, def ñu fekke ko at yu bare bari te at mu jëm ñu yokk ci zahir ak batin ci lu baax. barke bi weer wi, barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. comme ni ngeen ko xamee rek ñu ñëwoon tey bëggaat laayante biir ak mbokki jullit yépp ci mbir mu am solo, muy benn téere boo xam ne ku ñuy wax Abdurrahman Nasir as-Saadi yi moo ko bind. téere bi nag li tax ma ne dafa am solo mooy dafa dajale ay waxi borom xam-xam ak ay jàngati borom xam-xam la dajale def ko ci benn téere. mooy lan? dafa gëstu bindu borom xam-xam yu bari, waaye bi mu dajee ba dajale ko dafa def synthèse boo xam ne dafa wax ne man daal bi ma gëstoo bindu borom xam-xam yi yàgg cee nekk di ci nab nabi, lii laa ci récolté, maanaam lii mooy sama synthèse. muy lan? ay xawaa'id fiqhiya yoo xam ne ay règle yoo xam ne mën nañoo wax ne l'islam ak sharia islamiya ci la basé wu. parce que moom dafa seetlu ne li mu liir lépp ak li mu jàng ci boroomi xam-xam yépp, ci conclusion bi wala synthèse bi muy def mooy ne daal diine ndeke ci base yi ñuy waaj a waxtaane ci la lalu. loolu tax mu tudde ko al qawaid al fiqhiya. muy lan? règle fiq yi, muy règle yi nga xam ne su fekkonte ne ab constitution la, ñu ne mooy article yi nga xam ne ñoo composé constitution bi, ba nga xam ne ci lañu sukkandiku pour doxal constitution bi. kon muy qawaid yi nga xam ne dañuy wax ne mooy qawaid yi sharia di basé wu, nga xam ne al qawaid al mu'tamada alayha, nga xam ne atte sharia yi yu bari ci base yi lañ koy teg. kon xam ko dina am solo, ndax léeg-léeg qawaid yu mel nii li tax xam ko am solo mooy da nga nekk ci benn masala boo xam ne xëy na bu fekkente ne sa xam-xam soriwul lool, mel ne man, da nga am problème mu noo koy régler te xëy na koo koy laaj mën na laa bañ a jege. waaye nag soo basé woo ci xawaayid yi li ci gën a bari, soo demee ba amoo koo laaj, xamoo fooy dem tamit, nga daal di basé wu ci règle yi mu lay wax. ndax règle yi bu ñu duggee ba ci biir dinañ gën a faram fàcce. pour leeral la rek lañ lay jox benn exemple ci lu mel noonu. tey jii daf lay wax ne la l'islam bokk na ci ay règle am xëccal ñu njariñ ak jañal ñu loraange. waaye njariñ yooyu saabu ñaari njariñ taxawee wala njariñ yu bari, nee na bokk na ci règle l'islam tam mu jiital njariñ ba ëpp. waaye contraire bi tam su dee ay loraange yu taxaw la, bokk na ci règle l'islam mu jëfandikoo loraange gi gën a oyof. kon buñ demee ba ci biir dinañ ko gën a faram fàcc insha allah. waaye téere bi tàmbalee ci moom Abdurrahman Nasir as-Saadi yi ñu ko tàmbalee ci bayte bi muy wax alhamdulillahi al aliyi al arfaqi jaami'i al ashyaa'i wal mufarraqi mu ne alhamdulillahi al aliyi al arfaq, maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy ku kawe ki, ku tedd ki, waaye ki nga xam ne mooy al arfaq ci rifq la jóge, mooy ki gën a ëpp yërmande, gën a laabiir moom suñu borom subhanahu wa taala. ndax suñu borom yërmandeem dafa làmb ñëpp, làmb
nit ñi làmb jinne yi làmb bàyyima yi làmb njaayàll yi làmb ba ci insectes yeeg yépp rek loo ci jàngat ay mbiram xam ne suñu borom ak yërmandeem ak laabiram matale na ñëpp. te arfaqtam mu wax ne daf ko tëgg ci ismu tafdil li ñu naan afaal tafdil mooy moo gën a ëpp yërmande gën a laabir ku mu mën a doon. kon mu tàmbalee ko ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy ku kawe ku tedd gi waaye mooy ki ëpp yërmande ñëpp waaye jaami'il ashyaa wal mufarriq moom mi nga xam ne mooy dajale mbir yi waaye moo koy tàqale. lépp lu dajaloo suñu borom moo ko dajale waaye lépp lu teqalikoo tam suñu borom moo ko teqale. kon moom mooy al jaami' mooy al mufarriq moo tax mu ne jaami'il ashyaa moom mi nga xam ne mooy dajale mbir yi. loolu ñu mën ci jël exemple bis ba nga xam ne Seydina Ibrahim alayhi salaam wax na suñu borom dama bëgg nga wan ma naka ngay dekkale ku dee rabbi arini kayfa tuhyil mawta ba yàlla naan ko awalam tu'min mbaadu da nga gëmut ni ko balaa walakin li yatma inna qalbi gëm naa sax de waaye xanaa lu dalal sama xel rek. waaye gis nga ba mu ne ko jëlal ñeenti picc fa xuz arba'atan min at-tayri fasurhunna ba wax ko ne ko da nga leen di rey jaxase leen soo paree nga su mad'uhunna nga woo leen waaye ba mu leen woowee ya'tinaka sa'yan picc yi dañoo dajaloowaat donc bu nekk dem saxaat ci picc ma nga saxoon yàpp wu nekk dem bokkaat ci picc ma nga bokkoon ba ñu nekkaat ay picc dox ñëwaat ci Seydina Ibrahim. kon loolu mooy wane ne yàlla mooy jaami'ul ashyaa waaye wal mufarriq tam moom mooy ki nga xam ne mooy teqale mbir yi ndax ku mën a doon doy na sëkk exemple nit da ngay nekk ak moom muy dox di wax di jëf xëy mu ne këlëb ñu gas ba mu xool ñu suul ko dootoo gisate ak moom ba yowmal xiyaam kon kooku teqali na ak moom kon moom mooy kii dajale mbir yi waaye moo koy teqale. mu ne zinni amil wasi'atil ghazira moom yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal yu yaatu yu bari yi zinni am mooy borom xéewal yi alwaasi'a yu yaatu yi alghazira yu bari yi ndax xéewali suñu borom yi moom ni ko yàlla di waxee rek wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen doon lim xéewali yàlla it ngeen ko mën a dajale ndax yàlla wa fi anfusikum afala tubsirun sa bopp rek xéewal yi la ci yàlla defar ak damay wax ne nit ki rek boppam war na ko doy kéemaan wax ma la dara waaye sa yaram bi boo xoolee li ci nekk ci xeeti appareil yu mag ak yu ndaw sa bët bii appareil bi koy gisloo sa nopp yi li koy déggloo sa làmmiñ wi li koy mosloo dara ba mu xam cafka gi lu koy yëngal ba muy wax yooyu yëpp sa bëñ yi lu ko def ci anam bu yéeme bi mu nekkee nga xam ne lu ñëw sa gémmiñ mu mën koo wal mën koo jàllale waxantuma laak nag bala ngay egsi ci li ñuy wax appareil yu mag yi nga xam ne mooy ñetti appareil yi nga xam ne ñooy appareil principal yi ci doomu aadama muy al jihaz al hadmi muy appareil de digestion wala appareil digestif bi ak al jihazu tanafus muy appareil respiratoire waaye jihazu dawaraan muy appareil bi nga xam ne moo yor circulation sanguine bi muy ay appareil yoo xam ne benn bu ci nekk da ngay xëy na li nga ko miin moo tax waaye day loo xam te ni xéewal gu rëy la boo ko jàngataatee xalaat ci yooyu yëpp nag exemple la rek waaye bari na lu ñu mën a jël exemple ci xéewali suñu borom yi moo tax mu ne moom yàlla mi nga xam ne mooy borom xéewal yu yaatu yi yu bari yi wal xikamil baahiratil kathira kon mu ne zidni amil wasi'atil ghazira wal xikamil baahiratil kathira moom yàlla mi nga xam ne tam mooy borom xereñ gu leer gi al xikam jamu xikma muy xereñ yi nga xam ne al baahira yu leer naññ la al kathira te bari suñ borom ak xereñam gi dafa leer te fépp foo ko xool gis ko kon dafa bari ba nga xam ne kenn mënu koo lim mu waxaat teg ci ne summa salaatu maa salaamin daaimi maa ngi ñaan yàlla nag mu julli te sëlmal te musal julli ak mucc goo xam ne daaim gu sax lay doon ci kenn ala rasuli yàlla na ko dotti ci yonante bi alxurashiyil xaatami moom mi nga xam ne moo bokk ci xuraysh
mi nga xam ne moo tëj tam yonent yi muy loo xam ne nit ñu baax ñi ak borom xam-xam yëpp suñuy def dara moom lañ koy tijjee muy salaatu ala nabi ndax damay wax ne salaatu ala nabi njariñam ëpp na liñ naan kawe na njort ndax li tax loo xam ne boo koy def yow ak suñu borom subhanahu wa taala mi bind ñëpp bind la yéen a koy bokk di def ndax comme ni mu ko waxee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi nee na man yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon mooy moo tax képp ku xam dara booy tàmbali mbir moom nga koy tàmbalee moo tax mu ne kon summa salaatu maa ngi ñaan yàlla maa salaamin mu julli te musal te jàmmal daaim julli gu sax dàkk ala rasulil xurashiyil xaatimi moom dotti ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki askanoo ci Xuraysh te tëj yonent yëpp xaatim nag bu ko waxee mooy xaatimu nabiyin ndax yàlla ni mu ko waxee ci alquran maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimu nabiyin mu ne julli googu it maa ngi ñaan yàlla dotti ko ba mu egg ci saxaabaam yu tedd ya wa alihi wa sahbihi al abraari maa ngi ñaan mu dotti ko ba mu egg ci saxaabaam ak ñoñam wu tedd woowu alxaaisi maratib al faxaari ñoo ñi nga xam ne ñoo peek ñoom ñoo am martaba yu kawe mu ne nag i'lam hudita anna afdal al minani ilmun yuzilu shakka anka wa daran mu ne i'lam na nga xam hudita yàlla na la yàlla jubal yàlla neef la jubal na nga xam yow sama mbokk mi yow jaamu yàlla bi yow jullit bi anna afdal al minan na nga xam ne may yi gën ci may yàlla yi yàlla mayam yi dafa bari waaye nee na bi ci gën na nga xam ne mooy lan ilmun xam-xam boo xam ne yuzilu shakka anka wa daran xam-xam boo xam ne day dàq sikki sàkka ci yow waaye day dàq gàkk-gàkk ci yow ndax lu mu mën a doon li ci ëpp solo mooy nga xam ko xamin boo xam ne day dindi sikki sàkka ci yow ndax doomu aadama gëm-gëm bu mën a doon wala pas-pas bu mu mën a doon pour mu dëgër nga am ci certitude ak mu convaincre la da ciy am solo li ñuy wax mabdaul Ghazali boobu nga xam ne mooy principe bu imam Ghazali nga xam ne moom la ñuy wax ashakku qabla al yaqin maanaam nit lu mu mën a doon da nga war a def doute bala ngay kii da ngay douter jéem a analyser xool ba mu convaincre la ba nga am ci yaqin nga koy soog a gëm-gëm googu mooy gën a dëgër bu mu mën a doon moo tax mu ne na nga xam ne nag kon may yàlla yi bi ci ëpp doole mooy xam-xam boo xam ne ilmun yuzilu shakka xam-xam boo xam ne day dàq sikki sàkka anka ci yow wat daran ak gàkk-gàkk nga xam ne boo ko amee xam-xam boobu sikki sàkka ak gàkk-gàkk day dañ ci sa xol day dañ ci yow wa yakshifu alxaqa li zil qulubi wa yusilu al abda lil matlubi mu ne xam-xam boobu tamit yakshifu alxaqa day découvrir dalay def nga découvrir dëgg maanaam nga xam dëgg gi li zil qulubi bépp borom xel wala borom xol bu leer su amee xam-xam boobu ba noppi day nekk koo xam ne dafa xam nag léegi découvrir léegi dëgg gi muy dëgg goo xam ne xaqul yaqin la ciy am muy certitude boo xam ne dootul am benn sikki sàkka ci xolam wa yusilu al abda lil matlubi moo tax mu ne wa yakshifu al xaqa li zil qulubi wa yusilu al abda lil matlubi te day eggale jaam bi ci la muy wut ci la muy sàkku mu ne nag kon faxris ala fahmika lil qawaidi jaamiati al masaili shawaridi mu ne faxris na nga xër ala fahmika lil qawaidi ci jéem a comprendre qawaid yi may wax muy règle yi di règle yi sharia islamiyya yi may bëgg a wax na nga ci góorgóorlu te farlu ci comprendre ko ak ci xam ko ndax dina la dimbale bu baax ci sa adduna ak ci sa diine ba nga xam da nga xam fi ngay teg sa tànk moo tax mu ne xawaayid yooyu mooy lan jaamiatil masail shawarid ndax ay masail yu tasaaroo la woon te xawaayid yi su ma la ko waxee ba nga comprendre ko dafa dajale masail yu tasaaroo yi woon yëpp da koo dajale def ko ci benn mbuus su ko defee da nga ko mën a téye man ci jariñu su ko defee nee na soo góorgóorloo ci comprendre xawaayid yi dina la jariñ te it da nga yëg ne yéeg nga ci xam-xam fa tartaqi fi l ilmi xayra murtaqa da nga xam ne kon yéeg nga ci xam-xam gën gaa rafet gën ngaa baaxu yéegukaay wa taqtafi subul alladi qad wuffiqa te da nga
roy da nga topp yoonu ñi nga xam ne yàlla tawféexal na leen ba xamal leen diine ñu koy dund di xam fu ñuy teg seen tànk. kon bala ñuy dugg ci xawaayid yi dëgg-dëgg incha allahu ci xalqa bii di ñëw lay doon bu soobee yàlla ndax ñun ñu cëre la woon ci waxtu jot na incha allah bii di ñëw ñu tàmbali dugg ci xawaayid yi nag dëgg-dëgg incha allah yal nañu yàlla defal dégg te defal ñu jàmmi àddina ak alaaxira lu ci dëng wala mu demee na mu nu mu warul woon a demee ngeen jéggal ma ko ndax sama gàtt xam-xam la ak gàtt àlluwa waaye in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh